kuréel googu de Renofus nga xam ne ñooy yëngu ci voyage yi ñuy voyage yi jaaree ci privé bi ñoom daal nañuy rafetlu ndaje boobu ñu jàpp ne mën nañu caa jaar lépp lu aju ci organisation ajub màkk bi ñu daal di koy def waaye lañ leen ca ñàkk boole ak li aju ci jafe-jafe yi nga xam ne jotoon nañ ko saafara mu dikkaat nekk na loo xam ne daal nañ koy rek ñaawlu kii di Cheikh Bamba Dioum nekk membre ci comité directeur bu Renofus ñu déglu ko ci micro El Hadji Malick Ndiaye. waaw dégg nañu ne gouvernement bi organisé na son premier conseil interministériel ñu ngi leen siy félicité lu am solo la mais nag dañ ci am ay remarques ndax dañ ci dégg ñaari mbir yu ñu itteel benn bi mooy gouvernement bi dafa wax ne dafay rendre obligatoire IATA waaw IATA ñun ñi nekk ci at gi xam nañ ne bokkul ak lenn mbiri aj ñiy jaay billet avion ñooñu ñoo soxla IATA ñi ëpp si ñi am IATA tey xamuñu sax luy aj nekkuñu si aj wala sax aju wuñu màkk am na nag ñenn si ñoom ñoo xam ne bokk nañ si ñun mais daal ne boo bëggee wax ne IATA bi day nekk un facteur da ngay juum c'est une fausse piste Arabie Saoudite waxul fenn ne aj gi ku koy def da ngay ut IATA li mu wax mooy nekkal société entreprise GIE loo mënti nekk association sax mën na organiser aj pourvu que na nga respecter seeni règles pourvu que na nga maîtriser le fonctionnement du hajj mais le critère tout simplement d'avoir l'IATA n'est pas pertinent comme niñ ko waxee am na nag ñoo xam ne xëy na ñoom jàpp nañ ne loolu rek moo leen mën a jox faveur ñu taxaw gàddu aj gi mais loolu erreur la njuumte la te dañuy réeral gouvernement bi yëkkati woon nañ ko fi ñu démontrer leen ko ci gouvernement ba la génn y a 4 ans ou 3 ans ñu teg ko ci suuf buñ ko bëggee sulliwaat nag loolu mooy dañuy sulli jafe-jafe wax nañu tamit seeraayu aj gi ñëpp d'accord nañ si mais am na ci loo xam ne ci Arabie Saoudite la ñoom mënuñu koo wàññi foo xamante ne nii ñun ñu ngi fa doon fay 500 rial commencé ko 2014 par 52 rial après ñuy fay 500 rial léegi ñuy fay 5000 rial kon seeraayu aj gi du si ñun beneen bi avion bi foo xam ne ñun ñu ngi doon fay 800000 wala 900000 si avion ren ak daaw ñu fayloo ñu 1 389 kon ku yokk aj gi 500 000 yooyu xaj na fenn bu ñu ko ci wàññi woon prix avion bi rek aj gi dina wàññeeku ak yeneen yoo xam ne nag bu ñu toogee ak ñoom incha allah mun nañ leen ko xelal ba nga xamante ne dina yomb ci voyages yi yomb ci ujaaj yi yomb tamit ci gouvernement bu bees bi nekk ndamam waaye daal fitna moom buñ ko fi yee. tàggat yaram bi ñu daal di koy doore ak Ligue africaine bu basketball AS Douane US Monastir daal na koy dóor juróom-ñaar fukk ak juróom ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci juróomeelu journée bi nga xam ne moom lañ doon amal tey jii ca Diamniadio ñi nga xam ne ñooy waa Douane dinañoo daal di jongante xëccoo bi nga xam ne nag équipe bu Monastir daal nañ leen ci jekkoo bu baax a baax lu waral lajj gi daal di nag am jëme ci joueur yi nga xam ne mooy yu Douane ki nga xam ne mooy entraîneur bi di Mamadou Gueye Pa bi daal dina ci def ab jàngat ñu déglu ko ci micro Odile Minkila. jàngat bi ma def si match bi moom mooy dañu dugg si match bi mollement waa kii bàyyi waa Tunisie jouer ñoom lu ñu bëgg a jouer 2 à l'heure di dox te ñun loolu arrangé wu si kaw loolu tamit ñu def défense bu bon encaissé pratiquement 48 points defe naa ne défense bu ñu def si deuxième mi-temps bi suñu ko defoon tey jii nii kenn waxatu ko suñu lancé franc yi tamit ñu raté si lu bëree bëri repli défensif bi pareil perte de balle yi ñu maye si lu bëree bëri daal di si encaissé lu bët fukki poñ ak juróom-ñaar te loolu c'est des choses vraiment personnelles yoo xam ne war nañ ko éviter suñu bëggee gagner un match. gis nañu ay joueurs yu nga xam ne ñoo su mel ni Samba Daly Fall ak Mbadji lan lañ waaw balle élevée bi moom dafa gaañu déjà moom si digg Samba Daly Fall tamit moom tamit dafa gaañu si digg mënul woon jouer Fils moom sax joué na waaye nekkul à 100% tamit de ses qualités mu nekkoon benn situation boo xam ne situation bu inconfortable la du loo xam ne moom moo ñu gën a doon parce que amoon leen ñoom ñëpp doon na nekk lu baax si ñun parce que Arona bi nga xam ne 2 la joué 35 minutes kooku daf ñuy gaañ su ko Samba Daly Fall nekkoon doon na ko mën a remplacer tuuti mu daal di ñëwaat mais ce n'est que partie remise jéem a
rectifier lu ñu war a rectifier parce que suñu avenir tamit suñu loxo nekk tey suba suñu gagné daay nekk deuxième mais conférence de Sahara bi tamit moom moo demee nii l'histoire se répète année dernière nii la demee woon ba dernière journée bi kenn xamul woon kan mooy qualifié année bii tamit noonu la demee waat ça veut dire que y a des équipes am na fa bëri ay équipes yoo xam ne équipes yu tolloo doole lañ équipes yu compétitive lañ nga xam ne qualification yi dañ koy jouer jusqu'au bout. Sud FM ganu bés bi. ganu bés bi di présidente bu RENA FES mooy kuréel googu nga xam ne nag moo ëmb réseau national jigéen yi xam ne ñooy yëngu ci wàllu liggéey demoon ca Ndar gil daal di fay amala yi ndaje ñu teewlu ci kii di Fatou Bintou Yafa njiit la ci micro Yves Tendeng. 2023 duñ fi ñëwoon ñu former leen organiser leen former leen ñu taxawal un bureau structuré tey duñ fi dellu si waat pour axe nord bale bu ñu doon dem région bu nekk duñ fa teg département bu nekk duñ fa teg léegi nag du ñu dellu si pour jël par axe le nord bu ñu ñëwee c'est pour ñu former leen ci communication parce que wax dafa metti waxam metti donc suñu yegsee ba fii former leen en communication former leen en plaidoyer ñaax leen fexe ba ñu xam ñoom ñooy kan ça veut dire ñu am taxawaay ñoom ñooy kan mooy gëm sa bopp il faut que ñu gëm seen bopp ñu xam ne doole bi ci ñun la fekk baax kon nag duñu bëgg a bokk ci instance yi duñuy xeex pour bokk ci instance yi parce que l'État nous reconnaît à travers notre récépissé donc bu ñu État reconnaître duñuy ne duñuy bokk nañu war nañu bokk ci négociation yi mais loolu xam nga ay kàngam ñoo fa nekk nag góor yu punkal ñoo fa nekk pour ñu bàyyi ñu baruñu ñu sax bàyyi parce que ñoom mënuñu ñoo tere mais duñuy xëbal État ñoom ci État la ñuy xëbal pour ñu bañ a nekk État tamit nangu ko moom moo ñuy metti parce que ñoom État xam na ne texte yi prévoir na war na ne comme quoi war nañu mën a bokk te yàlla def na ñu dem Nations Unies aussi te ren ji ci conclusion yi ñu wane ne am nañu droit ñu organiser wu am nañu droit bokk ci négociation yi am nañu droit ci financement yi ñu bokk ci am nañu droit qu'il y ait égalité et équité dans le milieu du travail donc ci loolu moo tax ñu ñëw que ñoom ñu xam nag outiller leen bu baax a baax pour ñu mën a jël seen bopp en charge fu ñu taxawee wax rek dinañu xam ne élément wu RENA FES wax na. état boobu nga wax nag mooy tey jii ñu gis ni am nañu état bu bees gouvernement bu bees boo xam ne taxawal nañ ko ci bu yàggul dara ñu gis ni nag jigéen ñi amuñ ci représentativité bu bëri yéen nag lan mooy seen taxawaay ci loolu. mu metti ñu torop parce que représentation dafa am solo nit ki loo teewul bokkoo fu ñuy nasee boo fa teewulee bokkoo malheur pour ñun dañoo yàgg xeex la président république bu Rwanda Paul Kagame daal dina yegsi ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor bu Yoff tey jii ci samedi gi ci ngoon nemmeeku bi nga xam ne ci wàllu liggéey la ko fas yéene nag amal teertu nañu ko nag moom président bi ki ko def sax mooy njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy nag amal la ñuy wax honneur militaire yi nga xam ne daan nañ koy rek fekkee président Kagame nag dina daal di def ci boobule visite ñaari fan li nga xam ne mooy saafonteeg njiitu réew mi ci rek gën a dooleel jëflante ak xarito bi nga xam ne am na diggante ñaari réew yi wàllu coopération boo xam ne yu ci ne di nga gis sa bopp ci wàllu suqaliku rawatina ci wàllu jëflante koom-koom ñu daal di tàbbi ci ministère bi ñu la jëwriñ bi ñu denk wàllu environnement bi moom bi ñuy xaarandi ëllëg foofe ca diwaanu Tambacounda ci dimanche gi ca région boobu nag jàpp nañ ne ñu bëri ci xeetu jéego def nañu ko bu ko defee xeexub daggub garab gi ñu daal di ci nag am ab ndam rawatina frontière bi nga xam ne moo dox seen digg ak diwaanu Gambie am na yeneen coppite itam yu am doole yi ñu jàpp ne daal nañ koy rek def ngir forêt ya fa nekk ñu daal di fexe mu bañ a nërmel wala mu bañ a naxsaay ñu dem Tambacounda fekki Boubacar Tamba. Samba Soha Bali yi doon faxal di yàq àll yi daanaka amatuñu ñeex bu bare bu ñuy naan ndax waa Eaux et Forêts yi nag seen tànk saa su ne loolee jawriñ bi ñu dënk wàllu àllam bi dina ci xam dara ndax ñu ngi ko fi sentu di beex gi ca fa Sénégal saxee digg ak Gambie moom daanaka xel bu ñu leen di bay ak caabi buy féete ginnaaw saa su ne ñaan ci teg loxo tax na ba dal am ci boor boobee
beneen bi nga xamante ni moom lieutenant colonel Mamadou Gaye ak ay ñoñam doxal nañ ko fii muy lu yees mooy samp ci juróomi forêt classée ci fukk ak juróom-ñaar yi am fii ci diwaan bi lu ñuy duppee ay unité de reforestation et de conservation de la biodiversité bu ci ne tolloog juróomi hectare mu am nag ay xeetu garab yu am solo yuñ ci jëmbat. ministre de l'environnement dina nemmeekoo sax àllu boot bi ci wàllum xeexum daay nag askan yi rafetlu lañu taxawaayu waa Eaux et Forêts ndax seen lëkkaloog collectivité territoriale yeeg waa société de gestion de Manantali ma leen sëdd ay oto yi xeex daay ak tamit yeete bi ñuy faral di amal saa su ne ci wàllu moomee tax na ba atum 2023 daay daal di wàññeeku bu baax a baax. ci jombatum garab bi nag boo doxantoo fii ci biir dëkk bi sax nga teg bët jéego yu am solo yuñ ci def ba tax na jawriñ bi ñu dënk wàllu alam bi fas yéene nemmeeku ponkalum pépinière bu fi am laata muy jubal fi nga xamante ni mooy parc national bu Niokolo-Koba Boubacar Tamba doon ceeju ko fii ci Tambacounda rajo Sud FM.